بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين kon mbokk yi ñëw ci téereb al imam ibnu asim nee na wama lépp loo xamante ni qada atte na acharu sharia lana ñeel ñu taxtiimahu ak waralam min feeleen ci jëf aw tarkin wala bàyyi wala ak bàyyi huwa moom al azimatu mooy azima daf laa bëgg a jàngal li ñuy wax al azima ak ar ruxsa mu ne al azima nag mooy lépp loo xamante ni sharia dafa dogal wala dafa atte daf koo atte daal ci ñun moo xam daf koo waral moo xam daf koo maanaam daf ko atte ci ñun moo xam danañ ñu def ko wala ñu bàyyi ko waaye nag mu atte ko ci njëlbeen maanaam azima mooy loo xam ne sharia dafa jékki-jékki rek atte ko te jiitu wutoon mu atte ci dara mooy atte bi nga xam ne mooy sharia atte bi mu njëkk atte ci menn mbir mu nekk sharia atte ba mu njëkk atte muy continuer loolu la ñu tuddee al azima ci misaal julli farata sharia atte na ko mu nekk loo xamante ni jiituutoon mu atte ko ci ñun mu jékki-jékki atte ko ba noppi atte ba di continuer loolu azima la waaw loolu mooy azima mooy loo xam ne sariya dafa jékki-jékki atte ko te jiituutoon mu atte ko maanaam daal mooy loo xam sariya dafa jékki-jékki jox ñu ci benn atte nañu dafa war ñu def ko wala dafa xaraam ñu def ko te jiituutoon mu wax ñu ci dara daa jékki-jékki rek wax ñu ko loolu ñu tuddee al azima waxaksuha ab safaana nag ar ruxsatu mooy ruxsa ruxsa mooy lan nee na mooy safaanu azima waxiye moom maa mooy loo xamante ni as sababu sabab bi xat ayena ràññetle na al aqsa jàpp ga bi aksima ci safaanu la nga xamante ni waja bu war na mooy loo xamante ni ngant moo tax sariya maanaam atte ci moom lu bokkut ak lam atte woon ca atte azima ba ci misaal ñoom dañuy wax ne xukmun tagayyara min suubatin ila suhulatin li uzrin maha qiyaami sababil asli mooy loo xam ne ab atte la bu jafe bu fi nekkoon wala boog boo xam ne ni ko atte bu yomb daal sariya jëlee ko ci atte bu ñàkk yomb ba mu nekkoon indi ko ci atte boo xam ne moo gën a yomb ngir ngànt loo xamante ni moo waral moo sàkku ñu indi ko ci lu yomb li ànd ak ni sabab ba taxoon sariya atte ko ci atte ba bu xaw a maanaam jafe ba nga xamante ni nekkutoon bu yomb ma nga fa ba tey ci misaal lekk medd dafa xaraamoon muy atte azima bi waaye nag maanaam am na sabab bu am na ngànt lu ñëw te mooy maanaam nit ki bu lekkul faatu sariya ne ko lekkal medd léegi nga xam ne wuute nag la mu ko waxoon moo nekkoon bu lekk léegi mu ne ko lekkal lu tax mu ne ko lekkal léegi mooy ngànt mu am mooy bu lekkul faatu lan moo taxal mu ne ko bu lekk mooy bu lekkee maanaam loolu jamono bu njëkk ba nga xam dara xewtoon boobu bu lekkee maanaam da koy lor ba léegi tamit lekk gi dana ko lor waaye nag lor gi ñaari lor yi tase lor gi moom du fi jëlee bakkanam léegi benn nag bu lekkut maanaam bakkanam day daal di wadd léegi kon loolu mooy al azima ak ar ruxsa kon daal ci anamu tënk azima mooy loo xam ne sariya dafa jékki-jékki atte ko maanaam ruxsa nag mooy loo xam ne sariya daf koo settee ci atte boo xamante ni atte woon na ko mooy loo xam ne daal sariya dafa ñëwaat waxaat ci weneen waxin woo xam ne maanaam xëy na wuute naag wam ci waxoon ngir ak yolomal ngir ne dafa am sabab boo xamante ni moo maanaam daa am lu bees ci mbir mi daal ba tax sariya indiwaat ci benn atte boo xam ne nag maanaam du continuer maanaam da ko atte nii rek ngir bu ngàntali dañe mu delluwaat ca cosaan la te mooy azima waxtabir na nga xalam nag al azima al muxtaada ba di buñ aada woo bi annaha ci nekkom taji dana daw bi xukmil aada ci atte bi aada nee na azima nag moom dafa am ay mandarga bokk nañ ay mandarga mooy dafay dëppoog aada maanaam li ñu lay wax ne ay azaim la yëpp maanaam dafay dëppoog aada ci lu mel ne julli ñeent rakka dafa dëppoog aada maanaam fiñ ko liñ ko farataalee ci moom dafa dëppoog aada ndax julli ñeent rakka kan moo koy def mooy koo xam dafa teew waaye koo xam ne da nga génn ci aada doomu aadama ji te mooy da nga tukki boobaa léegi julli ñeent rakka nekk maanaam sunna ci yow maanaam sa sunna léegi mooy da ngay wàññi def ñeent rakka nga def ko ñaar rakka kon naka doon it ki nga xamante ni dafa wér dara jotu ko atte ya muy am maanaam kooku atte yooyu atte azima lay doon atte yi mu am yëpp atte azima lay doon waaye nag koo xam ne jóge nga ci ab tukki jóge nga ci maanaam ak wér léegi dem ci feebar léegi da ngay am ay atte yoo xam ne ay ruxas lay doon ay yolomal lay doon xam nga ne wax léegi kon mu tekki daal ne aw tabira wala na nga ko xalam bil umumi ca matale ga mutlaqan nu mande bi naka noonu tamit bokk na ci mandarga yi azima mooy dafay nekk loo xam dafay généraliser du yam ci benn barab wala benn place wala benn jëmm wala benn situation benn tolloo waaye mboolem jëmm yëpp mboolem barab yëpp mboolem place yëpp lay matale comme niñ ko xamee
aw kaw ni sharhiha wala maanaam nekku loolu nga xamante ni mooy maanaam ak yoonalam ibtidaan ci ak tàmbali xoqiqaa dëggaleef na ko nee na bokk nañ ay mandargaam itam mooy maanaam moom foo ko fekk maanaam atte bu bees lay doon atte bu bees lay doon ab atte jiit du ko nekkul atte boo xam ne ab atte da ko jiitu woon atte bu bees tàq lay doon boo xamante ni ñi ngi koy doog a atte waaw nekkul ab atte boo xam ne dañ koo jiitu woon dañ koo jiitu woon déedéet ab atte bu bees lay doon boo xam ne benn atte boo xam ne ci aw xeetam la bokk jiituwu ko woon waaw lu mel ne julli avant ñu koy faratal maanaam ak julli amutoon ñu jekk-jekk farataal julli maanaam julli goo xam ne comme mooy comme julli gii ñu julli nii comme ci biir umma bi daal julli amutoon ñu jekk-jekk indil ñu julli maanaam woor amutoon ci biir xeet wi ñu jekk-jekki daal ñuy indil woor ci misaal noonu koy toppee ba mu jeex loolu lañu tuddee maanaam azima lii itam ñett yi itam benn bu ci nekk ci ay mandarga yi nga xamante ni da nga ko ci xoolee ba xam lii azima la wala du azima ay nattukaayam la daal yi ñu koy xamee waatabir na nga xalam ar ruxsata yolamal ga fa hiya moom taj bi dana daw maxan xiraami aadati ànd ak dogug aadali usrin ngir ngant nee na loolu nga xam ne mooy ruxsa jàngoon nañ azima ruxsa moom nee na safaanub azima la rek ma bokk na ci ay mandargaam ya nga koy xamee mooy moom foo ko fekk dafay wuuteeg aada maanaam lay ñu mayee ruxsa daal day nekk loo xam dafay wuuteeg aada doomu aadama ci misaal tey bokk na ci ñu lay mayee ruxsa lu mel ne da ngay feebar dafa wuuteeg maanaam lii ci sant ci doomu aadama mooy wér wala da ngay tukki maanaam dafa wuuteeg li nga xam ne moo ci sant ci doomu aadama li ci sant ci doomu aadama mooy day toog bañ a tukki dégg nga kon loolu bokk na ci mandarga yi ñu koy xamee la ñuy def ruxsa ca moom daal lay tax ñuy mayee ruxsa bokk na ca mandarga yi ñu xamee lii ruxsa la mooy lañ koy mayee loolu dafay nekk loo xam ne dafay wuuteeg maanaam aaday doomu aadama aw ya'tabirha wala na nga ko xalam binti fal umumi ci dàqu matale ga fii zamanin ci jamono aw fii xaali wala ci mbir aw mukallaf wala mukallaf bokk na ci la nga koy xamee it mooy bokk na ci mandarga ya mooy ruxsa moom du nekk loo xam dafay matale jamono yëpp wala muy matale tolluwaay yëpp wala muy matale mukallaf yëpp maanaam jaam ñëpp waaye dañ koy jagleel benn ci jamono yi yenn ci jamono yi wala yenn ci tolluwaay yi wala yenn ci mukallaf yi yenn ci jamono yi ci misaal tey lu mel ne jamonoy mbas dana am att yu muy am yoo xamante ni lu bokk te jamonoy mbas du ko am wala yenn ci tolluwaay lu mel ne tey nit ki bu tollee ci tolluwaay boo xam ne bu lekkut dee atte ba muy yor ci sañ a lekk médd kooku bu jugee ci atte boobu maanaam foofu la ko yemale waaw foofu la ko yemale donte borom xam ne wuti nañ ci ki nga xamante ni maanaam daa toll foo xam ne bu lekkut dee bu lekkee ba noppi ndax day lekk ba mu jeex wala loolu gaa yi wuti day lekk ba suur kël yóbbaale wala yooyu am na ay coow yu ci am ci diggante borom xam waaye xalaa kulli xaal li ñu bëgg a wax mooy ruxsa moom maanaam du nekk loo xam ne dafay matale jëmm yëpp wala jamono yëpp wala tolluwaay yëpp aw mukallaf naka noonu mukallaf bi itam maanaam xam nga ne kii tukki liñ ko may loolu ñiy tukki dong lañ ko may nañ ko mu wàññi julli may nañ ko maanaam mu dog ko mu bañ a woor xam nga loolu li tax ñu may ko mooy tukki waaye loolu mayuñ ko mukallaf yëpp ndax ñi tukkiwul may ñu leen ko kon maanaam ñenn ci mukallaf yi lañ ko may mooy ñiy tukki kon loolu defe naa leer na waasluha cosaanam nag aljawaasu mooy dagan waxiyate moom tantahi dana jeex li nat bi jëm ci sopp wala wujubi ak war wala aqsu te jàpp ga bii nekk na ci moom nee na cosaanu loolu nga xamante ni mooy ruxsa nag mooy ak dagan day cosaan ci ruxsa daal mooy lu dagan la waaw bu la neexee def bu la neexee bàyyi moom nag léeg-léeg mën naa dem ba àgg ci darajay sopp wala mu àgg ci darajay war léeg-léeg mën naa dem ba àgg ci darajay sopp wala mu àgg ci darajay war kon loolu defe naa leer na maanaam lay cosaan ci ruxsa moom ab atteem al xukmul asli di ruxsa mooy dañ ko sopp dafa dagan waaye nag mën naa dem ba àgg ci darajay sopp wala mu àgg ci darajay war mën naa dem ba ñu sopp ko lool wala mu àgg ci darajay war nga xam ne boo ko defee da ngay am bàkkaar nee na sumul adaaw topp jooxee ga fii lul ma mooy def la nga xamante ni waqan tàbbi na fii waxtin ci waxtu loxoo ñeel xudra boobu natt def na loxoo ñeel ko lil mukallaf ñeel mukallaf nee na adaa nag buñ ko waxee ci usuli yoon yi ak fuqahaa yi mooy jaamu yàlla gi nga xam ne sariya daf kaa fixeel waxtu ne fii la tàmbali fii la yem nga def ko ca waxtu woon ko fixeel loolu mooy adaa ci misaal bu doon tisbaar 17h lay tàmbali 19h lay jeex diggante 17h ak 19h boo ko ci defee kon yow li nga def adaa la waaye boo ko génnee ci diggante boobu def ko ci beneen waxtu bokkute boobu ko sariya fixeel la ngay def fay lay doon maanaam bu jéggee maanaam boo ko demee def ko ay 20h 21h 22h da ngay fay waaye la ngay def du adaa moo tax mu leeral ko ci bayit wa ca topp mu ne wax kis na nga safaane fil qadaa yi ca fay nee na fay moom mooy safaanu adaa jooxe safaanam mooy fay alqadaa mooy safaanu al adaa
alqada mooy lan mooy jaamu yàlla nga génne ko ci waxtu bi ko sariya fixé rek jaamu yàlla nga génne ko ci sa waxtu bi ko sariya fixé daal di koy def ci weneen waxtu boobu teg bi ko sariya fixé te mooy la génn waxtu boobu ci misaal bu doon 17 heures ba 19 heures mooy tàkkusaan mooy waxtu tàkkusaan nga dem def ko 20 heures wala 21 heures wala 22 heures ci waxtu yooyu nga xam ne mooy topp ci ginnaaw waxtu yi ñu ko fixé loolu dañuy jàpp ne fay lay doon waaw jow waral na nag alxadaa fay ga amul ak ndigal jadidun bu yees nee nag buñ nee la mbir sàngam da nga koy fay ci li ëpp ci usul yi li ñu wax dañuy wax ne alxadaa fay balañ maanaam tey ci misaal li mu bëgg a wax lu mat a diglu la maanaam tey bu fekkee ne mbir sàngam gi sariya da kaa wutal waxtu ne fii la tàmbalee fii la yem léegi yow nga génne ko ca waxtu woowu xëy na sax sàggante wala daal génne nga ko ci waxtu woowu ko sariya fixeel kon bu boobaa bala ngaa taxaw naan da nga koy fay day fekk sariya ñëw jox la ndigal lu nga fay ko bu la sariya joxul ndigal nga fay ko da ngay toog jéggalu ko yàlla waaye doo ko fay loolu man kenn mën naa jóge fee daal ne waa lu tax kon xanaa kon julli bu fekkee ne da nga koo tey lànk bañ a julli ba waxtu bi jàll xanaa doo ko fay ah kay da nga ko fay waaye nag maanaam xiyaas dañoo jaare ci xiyaas ban lañ jaare mooy dañoo jaare ci ne maanaa julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na texte bu rot boo xam ne day wax ne koo xam da ngaa juum ci da ngaa fàtte julli wala yu mel noonu fàtte koo julli boo ko fàttalikoo na nga ko fay ñu ne comme que fàtte la wax nag rawatina koo xamante ni xiyaasu awlaa lañ def rawatina koo xamante ni maanaam moo ko tey rawatina koo xamante ni moo ko tey waaw kon loolu moo tax waaye bu fekkoon ne loolu amu ci bu fekkoon ne xadis boobu ñëwut kon boobaa loolu la ñuy wax ci julli waaye xadis boobu dafa ñëw moo tax julli dañ koy fay waaye lépp loo xam ne daal dafa sariya daf ko fixé waxtu nga dof lu ba génnee ko ci waxtoom maanaam nga tey lu ba génne ko ci waxtoom maanaam doo taxaw naan dama koy fay lu dul ba dafa am texte yu rot yu wane ne dañ ko war a fay loolu la ñu ëpp ci usul yoon yi wax ñu ëpp ci usul yoon yi wala aqalu la gën a néew nag maamadaa wayut maanaam la gën a néew nag mooy ñi nga xam dañuy wax ne alqadaau bil amril awwal loolu nee na wax jooju du wax ju wéy daal maanaam wax jooju du wax ju ñuy sukkandiku loolu am na ci usul yoon ñu ko wax waaye mooy ñi gën a néew daa am ñoo xam dañuy wax ne sariya bu ne ñu woon ci misaal julli leen suba ci diggante 5 heures masalan 5 heures 30 masalan ci misaal rek damay misaal ba 8 heures léegi bu 8 heures jotee te julli woo woon nga xam ne waxtu woo mu fixé woon jeex na it teewut da ngay fay te sa fay googu yaa ngi koy sukkandiku ca ndigal lu njëkk la moo taawiku di la topp ba tey loolu am na ci usul yu ñu ko wax waaye nag gën a dëgër la gën a dëgër mooy wax ju njëkk ja te mooy li borom Ibnu Asim lëngal fii wa baaduhu lenn ci moom nag min was yi bokk na ci aw meloom alqadaau fay wa in yakun ak donte dana nekk yam tani di tere wala adaaw joxe nee na am na ci jaamu yàlla yoo xamante ni maanaam melow fay dong la mën a yor mais mënut a yor melow jaamu yàlla wa zalika loolee kal xaaydi mooy lu mel ne ki aji mbërëk xëy su taqdi fu mu fi dana fay wala xawlu te wax ga bil majaas yi ca majaas xayru mardi du lu ñu gërëm loo nee na maanaam am na ci jaamu yàlla yoo xamante ni maanaam fay dong nga ko mën a def waaye maanaam mënee su koo joxe ci waxtoom ci misaal jigéen gi toll ci di gis régal masalan ku mel noonu ci misaal bu fekkee fukki fan yu mujj yi ci misaal ci la gis régal fukki fan yooyu noonu nga xam ne fukki fan yu mujj koor gi yëpp da koo gis régal fukki fan yooyu mënu cee joxe jaamu yàlla gi mënu ko cee joxe mënu ko même bu ko joxe woon du baax léegi kon moom jaamu yàlla googu nu mu ko mën a def maanaam fay rek la ko mën a def fay rek melaw fay rek la mën a yor melaw fay rek lu muy def mooy mu jàll mu fay ko rek la ma def waaye mënu koo joxe ci sensé maanaam kenn mënu ko melal ak joxe maanaam fay rek te fay googu noonu ñuy wax itam nee na du majaas nekkul ne gars yi dañ koy wax di ko àbbal prix noonu waaye dëgg fay la maanaam fay dëggantaan la yor mooy lu génn ci waxtoom la waaw loolu dafa am wax jum ci ju xaw a xóot yoo xam ne duñ ci dugg ak wutale gu am ci diggante usuli yoon yi wa baaduma lenn ci la nga xamante ni nag Yuusuf def na ko melal wa baadu lenn ci ñoom wala boog wa baaduma lenn ci la nga xam ne Yuusuf def na ko melal bil adaay ci joxe in faata ndeem raw na laa Yuusuf te defu ko melal bil xadaay ci fay nee na am na ci jaamu yàlla yi yoo xamante ni maanaam jooxe rek nga ko mën a def mais mënu ko fay am na ci jaamu yàlla yoo xam ne da nga koo jooxe rek nga koy def mais doo ko fay melaw jooxe rek la yor maanaam adaa rek nga ko mën a def mais mënoo koo def xadaa mënoo koo fay jooxe rek nga koy def loolu mooy lan ka misli saahil mooy lu mel ne ki aji juma an salaatil jumaati ci julli gi ajjuma asharhu sariha qad mana tere na min qadaiha ci ak fayam nee na mooy lu mel ne julli ajjuma maanaam kenn mënu koo fay def ko ci waxtoom rek nga man mais bis bu la rawee julli ajjuma bis bu la xasee ba raw jeex na bu yóbboo nga dem fay booy fay looy yéene tisbaar nga yéene fay mais pas ajjuma gi doo ko yéene fay
ndax faat na ajjuma moom bu la xasee ba faat jeex na mënatoo koo fay booy fay la nga yéene mooy tisbaar nga yéenee fay loolu defe naa leer na kon ajjuma du julli gu ñuy fay waaye julli gu ñuy def ci waxtoom la bu la faatee nag kon looy def mooy da ngay fay tisbaar da ngay fay tisbaar ngay dem nga dem julli ji ko pas ajjuma loolu defe naa leer na waaw